asalaamaaleykum wa rahmatulah waa mbooloom tamratul iftaar ñu ngi ziyaar ñëpp di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir mbooloo mi ñu ciy joxe seeni xam-xam ak ñi koy teewlu ñoom ñëpp ñu leen di ziyaar bu baax a baax ci shahru Ramadan weeru koor wi muy weeru màgg weeru ngëneel weeru alquran weeru jaamu yàlla weeru njëggal weeru yërmande weeru goreel di ñaan yàlla suñ borom mu defal ñu ci njëggal ak yërmande ak goreel googu nga xam ne mu ngi ko ciy digge defal ñu ci jaamu yàlla yiñ nangu ba loolu muy wax ku ko mànge it texe googu nga xam ne tey yaakaar nañ ko ci yàlla na dañ daan ci dajeeg moom ñaan yàlla it ñu bañ ci am benn dog bañ ci am benn gàllankoor te lépp nekk ngërëm tey nag suñu waxtaan ñu ngi ko jëmale ci wàllu tàndarama ndax tàndarama lu bari njëriñ la dafa bokk ci yi nga xam ne dañ ko day dundee di ko fajoo it bu demee ko dem ci réewu penku yi di nga ko xam bari na fa trop ñu di ko jëfandikoo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu bare bari ci xeeti ngëneelam waxoon na sax ne kër wala nit boo xam ne tàndarma nekk fa da nga naan ñooñu dañuy xiif rek kon nga dégg na fu mu nekk rek xiif mën na fay jógee ndax ku ko jëfandikoo moom loolu di nga ko xam baax na ci trop bu dee ci koor gi it bokk na ci yi nga xam ne léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu bare bari ba tax bu koor gi jotee dina àgg fu bare bari ñuy koy jëfandikoo waaye jëfandikoo ko ngir pour hasard di rek waaye daf ci boole ay njëriñ yoo xam ne borom xam yi gëstu ci wàllu wér-gu-yaram dañ ko ci gis muy lu am njëriñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na it ci koor gi képp ko war am tàndarma na nga ko dogee koo xam ne amoo tàndarma nag nga dogee ndax lu laab lu baax la ba ci wàllu xëdd bi sax ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci dara wax na ne nihma suxuurul mu'min atam te yii ñu wax ni ci dogee tàndarma ak it xëdd nga lekk ci danañ ci wax ay njëriñ yu bare bari yoo xam ne gëstukat yi gëstu nañ ko ba gis ko te xam ko waxaguma sax doom yi noonu comme moom la ñuy wax nii di ci jëfandikoo waaye garab gi ci boppam rek dafa am ay ngëneel yu bëree bëri ak yoo xam ne da koo jagoo wali si yeneen xeetu garab yi moom garab gi ci boppam rek njëriñ li doom yi am nii boo demee ci garab gi am na ko dañ koy jëfandikoo ci lu bari borom xam-xam mi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllum paj xam nañ ci lu bari loo xam ne léeg-léeg dañ koy jëfandikoo ci garab gi bokk na ci garab yi nga xam ne dañ koy nirale doomu aadama waaw ndax garab yu bari mën nga leen daggee noo xam ne lu ñu ma dagg seeni baat wala këmm loolu ñuy dagg garab yi xam nañ ko këmm dog fi car yi saxoon lépp nga dagg ko mu des genn ëkk noonu taxaw garab yi ci bari mën nga leen koy def ñu saxaat tàndarma ku ko def noonu moo ngi ni tayeb boo daggee bopp bi doq gi du tudd foofu lay jaaree faatu kon gis nga ko garab gi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan nirole ab julit ñi ko nirole ak doomu aadama gis nga xeet wi doomu aadama am ni boo demee ci garab googu xeet woowu la am dafa bëri ay xeet bëri ay giir yu bari yoo xam ne daf koy am melokaan wi doomu aadama am ni it xees ñuul weex boo demee ci tàndarma da nga ko ciy fekk mu mel noonu tawat yi nga xam ne day laal doomu aadama bu laalee xolam nga gis ne sun ak dundam mën naa jege ak jeex loolu day am ci tàndarma am na foo xam ne bu fa tawat yi laal garab yi bu fa laalee ba laal xolam rek da ngay gis na léegi ak dundam mën na jeex gis nga ba tey yëg-yëg bi nga xam ne léegi da ciy am
ci doomu aadama ci ñàkk loo xam ne daf ko bëggoon muy ko yuuxu wala muy ko jàmbat wala mu yëg ko loolu am na ci tàndarma googu nga xam ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sanc Madina foofu mu taxawoon daan xutba ndeysaan gis nga ba mu toxoo tàndarma gi dafa yuuxu ba ñu bari dégg nañ ko binni onk kon loolu itam gis nañ ko ci garab yu bari gis nga suñ tontóore ak fi ñuy meññee lu ci gën a bari ay diir la du yàgg noonu mais moom gis nga moom nit daanaka ñoo tolloo juróom-ñeenti weer loolu mën na koy continuer gis nga nit ñi guddee fan dem am yàgg ñuy màggat tàndarma day def noonu gudd fan dem yàgg màggat sëgg waaw fu mu ne boo gisee nit mu nekkee ndaw dem am yàgg mu nekk commencé dugg mag ba romb 50 jëm 60 da ngay gis mu commencé màggat tàndarma day def lu mel noonu ba tax ba dem ba sëgg ndeysaan kon gis nga ko loolu itam tàndarma ni doon ko day màggat comme ni doomu aadama yi màggatee noonu kon gis nga ko loolu garab gi ci boppam lu yéeme la te yii ma wax ni xëy na yuy tënk la rek yu gàtt yoo xam ne tey ci jëmmi garab gi noonu rek boo ko xoolee da nga ciy gis yu mel noonu ak yeneen sax yoo xam ne li ma wax nii xëy na àgguma ci waaye ay mbir la yoo xam ne yu bari njëriñ ba tey bu dee ci wàllu njëriñu garab gi rek gis nga xobam yooyu wax naa ne ñiy faj dañ ciy faj lu bari gis nga ñii damay wax ñi am cholestérol nii xam nañ ko graisse gu bari ko seen yaram te loolu mën na indi lu bari jafe-jafe ci xeeti wàllu xol yi ñu bari ngi ni am jafe-jafe ci wàllu xol tension yi di ñàkk jaar yoon ñi am tàndarma ci seen kër loolu baax na ci trop xobam yooyu ku ko am laxas ko ab takk nii rek nga baxal ko def ko comme ataaya di ko naan lu ko gën ci loolu amul da koy dindi ba mu set wecc ñi seen tension di yéeg noonu itam te jafe-jafe ci wàllu deret di ci am di ko feeñal ñu ci gën a bari bu ñuy jëfandikoo lu mel noonu yàlla mën a dem ba loolu da koy saafara gis nga jafe-jafe ci wàllu gis-gis it noonu la mel xobi tàndarma yooyu noonu la mel baax na ci trop ku koy def comme ataaya li ko di ko naan baax na ci lool saa yoo xëyee nga xeli kaas naan bu bëccëgee nga def noonu xeli kaas naan bu ngoonee nga def baax na trop ci xeeti gis-gis surtout ñi nga xam ne guddi jot duñ gis dañuy bémpen ñooñu doon baax na ci ñoom trop ñoom xobi tàndarma yooyu kon ko garabu tàndarma nekk sa kër mën nga di ko jëfandikoo ñi nga xam ne buñ tëddee nelaw it duñ gaaw a yeew dañuy mel ne lu saaraan nelaw jàll ñoom it baax na xobi tàndarma yooyu dana baax ci ñoom trop buñ koy jëfandikoo suñu borom mën na leen defal tawfiix ba loolu day saafaraw ci lu wér gis nga ci wàllu xelit surtout xale yi wala mag sax naax yi ngay gis ak fàtte yi ak jànnax yi di gaaw a dal nit ñi fu mu kenn xamul lan la yooyu moom itam xobi tàndarma yu noonu la ci mel boo ko dig defee ataaya léegi di ko naan baax na trop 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 ndax dafa baax trop ci wàllu neeri sidit yi baax ci wàllu cerveau bi mooy yor bi gis nga ñi am ay góom yi nga xam ne day naxaree wér góomu ulcère yi moom it xobi tàndarma noonu la ci mel boo ko nit ka amee baxal ko léegi moom it di ko naan dara la ko ci mel amul gis nga ñii di seen sukar di yéegit nga xam ne tey dañu am sukar jabet seen sukar di yéeg leen jaaxal nañ koy def café comme ataay xobi tàndarma yooyu di ko naan baax na trop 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 ci jafe-jafe sukar boobu nga xam ne ba ci góom yu bon yooyu ba tey ñuy ragal surtout muy dalaat cancer yooyu moom itam baax na trop surtout yi laal soxna yi ci seen partie boobu nga xam ne toujours moom la ñu gën a ragal ñu ko yëg kon képp koo xam ne yëg na loolu feeñ ci moom wala muy am lu may ragal ci yu mel noonu mën na wut xobi tàndarma def ko ay takk yu ndaw su ko defee léegi di ko baxal di ko naan comme ataay saa yu lekk mu naan ci kaas baax na lool bu fekkee comme ñi nga xam bët même ñi am bët yi miti ni noonu la mel ci ñoom moom xobi tàndarma yooyu su ko nit ki amee moom itam baxal ko léegi di ko naan suñu borom mën na koy defal tawfeex kon gis nga lii rek ci jëmmi garab gi rek ci tënk sax waaye xob yooyu rek mën na ci def waxtaan ba lu yaatu loo xam ne mënee su ko jeexal bu dee wàllu doom bi nag te moo tax ñuy wax nii sax nga xam ne tey moom la ñuy jëfandikoo lu ëpp moom la ñuy gisit rawatina ci koor gi
baax na trop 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 li ma waxoon ci gannaaw noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ku woor ba ngoon bu fekkee am na ay tàndarma mu dogee ko mooy li gën wax boobu nag borom xam-xam yi gëstu nañ ci lu bari ba gis ko ndax lu tax mooy tàndarma dafa bëri ay ferñeent yu baree bari yoo xam ne dafa baax ci wàllu yaram ndax xeeti vitamine yu bëree ngi ci vitamine A am na ko vitamine B am na ko vitamine C am na ko vitamine E am na ko vitamine K B composé yooyu it bari na ci trop B1 am na ko B2 am na ko B3 am na ko B5 am na ko B6 ba ci B9 te yii ku jàngat ferñeent yooyu te xam ko xam seeni njëriñ boo gisee ñuy dabu ci wàllu lekk yu bari ñu naan lekk sangam baax na lekk sangam baax na di ko gënal di ko tudd soo demee yii ñuy gëstu ni ferñeent yi moo tax léegi ñu di ko wax surtout xeeti vitamine yi bu dee minéraux yi ferñeent yi nga xam ne yii tabax yaram ci la bokk it moom it da ci bokk surtout xeeti sukar yu bari ngay gis ni am na ci moom te yaram daf ko soxla sukar dafa bokk ci liy dundal yaram protéine bi moom it am na ko ndax loolu dafa bokk ci li nga xam ne day tabax yaram mënu ko ñàkk magnésium it am na ko loolu dafa baax trop ci wàllu xol potassium it am na ko phosphore am na ko fibre am na ko fer it am na ko fibre boobu it moo tax nit ki boo koy jëfandikoo gis nga seere xëy na yooyu dinañ ci ñëw li tax yooyu yëpp li tax fer boobu it am na ko te fer boobu mooy li baax trop ci wàllu anémie te loolu boo gisee mu baax ci koor gi it fer boobu nga xam ne moom la tàndarma am loolu daf ci bokk calcium it am na ko te calcium boobu dafa baax ci wàllu yax loolu ñuy jàngat loolu xam nañ zinc it am na ko zinc boobu it baax na trop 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 surtout ci wàllu góor gis nga ñu bëree ngi nii boo gisee mag ñi tegtal yu bëri ñu ko daan def naan bu fekkee nit ki dafa bëgg njaboot na ko booleeg tàndarma di ko jëfandikoo zinc boobu ci la bokk kon loolu it bokk na ci li nga xam ne su ko nit ki manqué surtout nit ñi nga xam ne ci wàllu góor la kooku mën na am jafe-jafe ci wàllu am ak njaboot moo tax toujours yu bëree bëri mag ñi daan ko tegtal yu bëri mag ñi daan ko joxe sax di ko ci boole waale ngir nit ñi di ko jëfandikoo ngir njaboot googu ak yeneen yoo xam ne sax ci xeeti ferñeent yoo xam ne sax xëy na tudd ma ko ndax am na ndox te ndox moom moo tax mu baax trop surtout ci koor gi kon ferñeent yëpp boo ko dajalee rawatina fi jamono bi ñu nekk ci wàllu koor nit ki di ko jëfandikoo moo xam ci xëdd la wala ci ndëgu dara lu ko ci gën gisu ndax wax nañ ne su fekkee nit ki dafa dogee ñetti tàndarma góox ndox naan góox loolu dina tax yaramam dellusiwaat ci lu gaaw sawaraat ndax toujours ñi woor dañuy manqué suukar te suukar boobu ñuy manqué bu lekkee tàndarma rek ci saa si day at ci moom tàndarma boobu bu ko lekkee ni muy suukar boobu di gaaw yi duggee ci yaramam benn suukar gaawee ko ci li ma jëfandikoo kon moo tax tudd ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ko ci dafa neex nii rek wala mu gis ko mu tudd ko waaye am na lu ci ne loo xam ne dafa baax trop ci ñuy woor ndax da nga gis ñoo xam ne mu dogee dañ toog ab biir duñ mën dara coono boo xam ne wala suñ dogee dañuy mujj ànd ak coono boo xam ne mën nañoo woor di def lu ne waaye saa suñ dogee rek dootu am jàmm ñooñu nañ fexe di dogee tàndarma su fekkee nag amuñ suukar bu yéeg loolu laa wax ñi nga xam ne seen suukar du yéeg amuñ jabet boobu ñooñu nañuy dogee ñett doomu tàndarma lu mu néew ñu dog ci ñett góox ndox dem julli timis dikk gis nga loolu boo ko defee tous da ngay gis ne rek ci saasi sa yaram day dellusiwaat coono bi nekkoon feebar bi nga xam ne moo nekkoon ci yaramam loolu lépp day commencé génn day tax li ngay lekk di gaaw a rees foog ne gis nga koor gi bu jotee ñëpp a ngi tàmm jàmbat mu ne tey jafe-jafe lekk mu rees parce que lekk gi tëdd loolu ak lekk yu dëgër yu diis yi nga xam ne moom la ñuy lekk ci koor gi ci guddi yooyu yëpp day indi jafe-jafe loolu nag su nit ki jiitalee tàndarma moom ci biiram ndax fibre boobu ñu waxoon loolu dafa bokk ci li nga xam ne day reesal lekk ba tax na suba moom itam seere yi nga xam ne moo koy dab mooy dab nit ñi ci yu bëree bëri mu dog rek jëfandikoo ko kooku dara gënu ko ci baax na trop day yokkit kàttan nit ki mën a am kàttan gis nga ñu bëree ngi nii bu ñu wooree ba ngoon bu ñu dogee daanaka naafile duñ ci mën dara ndax ñàkk kàttan ñooñu nañuy jëfandikoo tàndarma bu ñu dogee dara lu ko gën ci ñoom ñoom itam amul suba loolu doon manqué ci ñoom énergie boobu nga xam ne moom lañ perte woon ci bëccëg gi suñ ko lekkee ci saa si loolu day gaaw a dellusiwaat ci ñoom ba lépp luñ bëgg a def ci guddi gi mën nañ koy def tayal gi nga xam ne tey gis nga ko am na ñoo xam ne boo nee naafile dootuñ mën a dem fenn suba li koy def mooy loolu di leen jàpp seen yaram loolu itam ñi nga xam ne dañuy dogee tàndarma
di nga gis ne ñoom seet nañ ci bu xam ba xam ne ñooñu loolu du leen dal soo ko defee loolu yëpp day dëñ ba subaa lépp loo xam ne ba nga koy jëfandikoo ci guddi gi doon ko mën a def dina tax gis nga fër gi nga xamante boo dogee da ngay lekk ba doo xamati foo jëm loolu it daf koy dindi moom tàndaram boobu soo dogee lekk ñetti doomu tàndaram yooyu wala ñeent wala juróom yaa xam loolu dana la dimbale ba nga xam ne tey xiif bi nekkoon ci yow day freiné da koy freiné ci saasi ba nga xam ne léegi dootoo soxlawaat yenn lekk yu ëpp yi nga xam ne da nga koy lekk ba li nga bëgg a def sax léegi daf lay loolu joxoon gis nañ ne ñi nga xam ne léegi dañuy dogee tàndaram loolu itam baax na ci ñoom trop ba dootu leen sonal coono yi ba tey yi nga xam ne tey nit ki day woor ba ngoon di coono boobu sonn ci moom lool ndax li ma wax noonu li may manqué ci xeeti énergie yooyu surtout xeeti vitamines yi ñu doon wax soo ko nit ki manqué da nga gis muy sonn yoo xam ne sax fekk effort yu jar a sonn yooyu defa ko fekk dara def ko lu may manqué ferñeent yu nga xam léegi moo nekkoon ci yaram loolu su dogee tàndarma jooju daf koy dimbale ba nga xam ne jafe-jafe boobu moom itam léegi dootu ko amati kon gis nga ko loolu itam lu ci baax la ñi nga xam ne ba tey dañu am gastrique surtout guddi gi nga xam ne lekk guddi moom lañ gën a ragal moom lañ ma te ñu lekk ci guddi gi lu bëree bëri ñooñu itam baax na ci ñoom trop ñu dogee tàndarma boobu ndax loolu dina tax acide yooyu nga xam ne moo doon yéeg boobu suñ tëddee ñenn ñi gis nga dañ lay wax ne dañu am ay coroxaan bu guddi jotee dañuy am coroxaan yu métti yoo xam ne da ngay tëdd ba mu yàgg rek mu yàlla nga jóg di saqat yu métti ñooñu itam nañuy jëfandikoo tàndarma jooju man leen surtout bu ñuy dog tàndarma jooju man leen dimbale koo xam ne ba yooyu yëpp dégg gis nga ñi nga xam ne buñ tàmbalee woor tuuti nga gis ku ñu commencé animé commencé jeexaay boo xam ne jéggi na tayo manqué fer wala yeneen surtout vitamine B9 boobu loolu nga xam ne tey moom la tàndarma yor ci fer boobu yor ko ci vitamine B9 boobu moom it day sàmm yaram ba nga xam ne nit ki du gaaw a jeex du animé kon ñi nga xam ne dañuy dogee tàndarma ñoom itam yàlla mën na leen defal tawfeex ba animé yooyu ak jeexaay yooyu di gaaw di feeñ ci ñenn ñi nga xam ne suñu wooree loolu day feeñ ci ñoom itam bu ñuy jëfandikoo tàndarma jooju ci buñ dogee suñu borom mën na leen defal tawfeex ba loolu mën naa saafara ci ñoom kon gis nga ko lii itam ci xeet yi nga xam ne ci wàllu dog gi rek xëy na bari na sax waaye moom ci tënk rek nga xam ne kon dogee tàndarma du sunna kese bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye sunna soosu jëfandikoo ko daf ci am wante nag daf ci am itam xeeti njëriñ yoo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram da ciy feeñ ci tàndarma jooju bokk na ci njëriñal tàndarma jooju ba tey di ko xëddee te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci nihma suurul mu'min tamru kon tàndarma it ñi nga xam ne tey du ñuy xëdd ñooñu itam da ngay gis ne jafe-jafe bu rëy rëy la ñu am ci koor gi mooy ñi nga xam ne daanaka balaa koor gi dem rek ñu yàkkamti mu dem loo fi waxati moom bëggatuñ koy dégg ndax sonn yi nga xam ne dañ koy sonn loolu itam baax na trop te it da lay dimbale moom tàndarma jooju ci xëdd boobu bu fekkee loolu lekkoo mënoo jóg lekki lum néew na nga lekk ñetti doomu tàndarma wala juróom soo ko mën bu fekkee nag amoo benn suukar amul lu mel noonu mën nga lekk sax juróom-ñaari doomi tàndarma loolu di ko xëddee nga naan ndox nga xool loolu moom li may wax toujours def gis la ku koy jëfandikoo léegi te yow koor gi dootoo yëg sax na ñu ñaa ngi woor ak lu métti ndax li la doon sonal ci bëccëg yëpp tànn moomu daf la koy jox da nga koy yor ci diiru bëccëg ba tax na doo gaaw a xiif boo koy jëfandikoo moom tànn boobu ndax surtout ferñeent yooyu nga xam ne moom lañ tuddoon ci gannaaw xeeti vitamine yooyu doo gaaw a sonn nit su fekkee léegi da ngay xëdd nga xëddee tàndarma jooju moo xam ñetti doom li ma wax ak juróom ba juróom-ñaar te di ko jëfandikoo dara lu ko ci gën doo gaaw a marit ndax li ma waxoon noonu xam ba am na ndox te ndox boobu yaram daf ko soxla daf koy téye diir bu bare bari te day téye am ferñeent yoo xam ne day téye ndox mi ci sa yaram ba tax doo gaaw a manqué même effort yoo doon defi du tax sa ndox moom manqué kon ñi nga xam ne bu ñuy xëddit ñoom it luñ ñàkk mën a lekk ñu jëfandikoo doomu tàndarma yooyu loolu suñu borom mën a leen defal tawfeex ba daa leen dimbale doo manqué suukar it ndax manqué suukar ba mooy tax ñu bëree bëri di sonn ni ñu bëree ngi nii bu bëccëgee bu ñu waree bu bëccëg ni ñuy sonnee noonu seen yaram day jëfandikoo suukar bi fi nekkoon ba mu jeex su ko defee nag mooy waral coono boobu da ngay dem ñenn ñi sax ba dootuñ mën a taxaw dootuñ mën a def dara ñooñu bu ñuy xëddee tàndarma loolu yàlla mën na leen ci defal tawfeex ba loolu da ci am ñi nga xam ne buñ wooree dañuy nelaw rek fu toll
ñoom itam nañuy def loolu bu xëdd jotee ñu xëddee tàndarma ndax tayal googu nga xam ne moo leen di jàpp nga xam ne dañuy tëdd di naaw rek ñoom itam buñ koy jëfandikoo tàndarma jooju suñu borom mën leen defal tawfeex ba jafe-jafe yooyu yëpp seere boobu ñu doon waxee ba tey bu fekkee nit ki day xëdd mu xëddee tàndarma boobu moom itam suñu borom mën na ci defal tawfeex ba seere yooyu nga xam ne tey moo koy dal loolu yàlla mën na ko ci defal tawfeex ba du ko yëgati ba tey ñi nga xam ne dañuy am xadar bu ñu wooree dañuy am xadar bu tàng loolu itam gis nañu ñi nga xam ne tey bu xëdd jotee dañuy xëddee tàndarma loolu yàlla mën na leen ci defal tawfeex ba jafe-jafe yooyu moom itam dootuñu ko am parce que problème mu neer lay doon sédit ak manqué ndox yu mel noonu su boobaa nag moo leen di indil lu mel noonu gaaw a tàng loo wax ñu tàng dañu naqari trop ci bëccëg gi ñooñu itam bu ñuy xëddee tàndarma gis nañ ne ñoom itam loolu day wàññeeku ci ñoom trop duñu am benn jafe-jafe stress boobu nga xam ne mooy laal ñenn ñi it te duñ xam sax lan la ñoom itam nañuy xëddee tàndarma bu ñuy jëfandikoo tàndarma ci seen koor stress yooyu moom itam dootu leen sonal ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu neer siddi te loolu wax naa rek mooy indi yu ci gën a bëri stress boobu ndax vitamine A boobu mu am ak vitamine B boobu yooyu yëpp dafa baax buñ koy jëfandikoo moom itam suñu borom dana leen defal tawfeex ba gis nga ko xadara yooyu li ma waxoon ak gaaw a tàng ak aalu yooyu loolu day wàññeeku ci ñoom ba duñ am benn jafe-jafe. wax naa ni xiif boobu ñi nga xam ne dañuy gaaw a xiif ci bëccëg bi ñoom itam nañuy xëddee tàndarma rek su boobaa moom itam fibre boobu mu amoon dina leen dimbale ba nga xam ne xiif bu gaaw boobu nga xam ne léegi moom lañ doon yëg loolu dootuñ ko yëgati jafe-jafe ci wàllu foie it wala jafe-jafe ci wàllu xol ñu bëree ngi ni bu ñuy woor loolu dañu am jafe-jafe boobu bu ñëwee ba ci bëccëg gi ndax xol ba feebal bu néew doole waaye su boobaa moom itam su fekkee amuñ luy bañ suukar amuñ luy bañ suukar moom mooy amuñ tawat suukar yu ñuy jëfandikoo léegi tàndarma jooju baax na ci ñoom trop day dëgëral seeni xol ba jafe-jafe yooyu dootuñ ko am moo xam ci foie bi la wala ci xol ñoom itam baax na ci trop. ñi nga xam ne ba tey dañuy jàmbat miir buñ demee ba tàkkusaan yooyu dañuy commencé miir ndax dañuy feebal dañuy jeexal ñooñu itam nañuy jëfandikoo tàndarma buñ xëddee ñu doo lekk tàndarma lum néew ñu lekk tàndarma ñooñu itam loolu bu ñu koy jëfandikoo ay fan rek da nga gis ne loolu day wàññeeku trop ñi nga xam ne bu ñu wooreet gis nga bu dee ba ngoon dañuy commencé seen bëri lëndëm di xëf noonu nga xam ne daanaka dootuñ mën a xool ñoom itam nañuy jëfandikoo tàndarma ju ndax ferñeent yooyu mu am surtout vitamine A boobu baax na trop vitamine C boobu baax na ci trop ci wàllu gis-gis boobu ñii bañ a jeexit li ma waxoon ci gannaaw comme nga xam ne dañuy gaaw animé ñoom itam bu ñuy doge bu xëddee nañ lekk ñetti tàndarma wala juróomi tàndarma kon ñoom itam duñ gaaw a animé duñ jeex itam ci koor gi ndax da nga gis ñoo xam ne koor gi tàmbale balaay dem rek tubay yuñ sol mu commencé wadd te dara dafa ko lu mooy jeexaay yooyu loolu ñoom itam nañuy jëfandikoo tàndarma yooyu ci bu ñuy xëdd suñu borom mën leen defal tawfeex ba loolu day dañ baax na trop moom tàndarma yu ndax day setal wàllu yaram di setal wàllu deret te gis nga bu koor gi jotee lu ne la ñuy jëfandikoo ci lu ñuy lekk surtout xeeti naan yi nga xam ne dañuy dajale di naan rek lu ne ñu def ci jëmb bam sap ñu di ko naan yooyu dafa am jeexit yu muy bàyyi ci suñu yaram waxuma la ba tey lekk gi ñuy lekk it guddi nga xam ne comme guddi yu saf-safal yi ñuy lekk noonu te dara baaxu ci yooyu itam mën na indi jafe-jafe boo xam gis nga lekkin yooyu ñuy lekk ak dundin woowu mooy dem ba indi safaan bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne soo moo tasixoo wala boog boroom xam-xam bi woor leen wér waaye daf mel ni fu mu ne loolu contraire bi mooy ñëw safaan bi mooy ñëw daanaka ñu bëri bu koor gi jotee da ngay gis yu bëree bëri feeñ ci ñoom te loolu li koy def mooy dund gu jaarul yoon buñ ciy dund rek waaye du jëmee sax koor gi kon ñooñu itam nañuy jëfandikoo tàndarma jooju ndax suñ koy jëfandikoo suñ borom mën a leen defal tawfeex ba loolu dootuñ ko yëg bu dee njëriñu tàndarma rek ci wàllu wér-gu-yaram rek yu matale nga xam ne moom koor rek lu dul koor yëpp a ci yem loolu it bëri na gis nga ñi am tension ni am na ci ñoo xam ne am na ferñeent yu ñuy manqué ñiy def palpitation yi moom itam am na ci ferñeent yu ñuy manqué surtout palpitation boobu ñu waxoon loolu su ko nit ki manqué rek da ngay gis léegi mu am jafe-jafe ñooñu tàndarma baax na ci ñoom trop dañ koy jëfandikoo kooku moom koor ak lu dul koor ñëpp yoo ci yem baax na trop buñ koy jëfandikoo suñu borom dana leen defal tawfeex ba yooyu day dañ ndax
bari na lu bëree bëri li may wax li mag ñi daan wax diw yaramam daa sutaate googu may am ci lu bëree bëri am na ñoo xam ne sax ñu ngi lu ñuy yëg fu ne ñu ngi fay dugg ko génn ngir faju te fekk dara sax nekku ci sutaate googu doo ngam mooy dafa am ferñeent yu seen yaram manqué rek yooyu suñ ko xamoon di ko jëfandikoo rek loolu day dëñ te loolu dafa baax ci tàndar dafa nekk ci tàndar ferñeent yu bëree bëri moo tax di ko jëfandikoo ci koor ak lu dul koor yëpp am na njëriñ surtout ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu xol boobu kon ñooñu itam dañ leen koy digal ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu yàq ñu baax na ci ñoom trop surtout lu mel ni calcium boobu nga xam ne wax nañ léegi da ci am te loolu dafa baax ci wàllu yàq ñu bëri ngi ne am problème ci wàllu yàq wala ñu am problème ci wàllu bëñ ak yu mel noonu ñoom ñëpp boo demee am na ci ñoo xam ne jafe-jafe képp la ñuy am mooy manque calcium boobu te bu ñuy jëfandikoo tàndara moom itam dafa am ferñeent boobu ñuy wax calcium nit ki bu koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfiq ba jafe-jafe wàllu yàq yooyu surtout nag bu toll jigéeni wérul wax naa ne jigéeni wérul yi nga gis ne fu mu ne gis nga ni ñuy sonni képp kuñ na sa soxna nekk na jigéeni wérul sa fitu dootu dalati mukk rendez-vous yi ku ne xam na ko fajukaay yi doo am jàmm ci yooyu ngay dugg ba bu tolloo ci matu sax nag foofu la yëf yi gën a ndax fu mu ne gis nga fu mu ne ñu bëree bëri fii da nga daan gis nit am doom yi nga xam ne naturel lay doon waaye fu mu ne dafa mel ni dafa bëgg a të kenn xamul da ngay gis nit am doom ñeent doom juróomi doom dem ba ci sa juróomi nag ñu commencé di la opéré ak yu mel noonu te yooyu ci gën a bëri nit ñi dundee moo ko def waaye du leen ñooñu itam nga xam ne tey suñ jigéen ñi wérul yooyu baax na ci ñoom trop dañ koy digal ñu ci gën a bëri ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo dara lu ko gën ci jigéen ñi wérul gisu moom su nekkee am na tàndarma na koy jëfandikoo par ñetti doom su yëgee ne moom nekk na dara na koy jëfandikoo par ñetti doom su fekkee ne suukaram yëgul ndax am na ci ñoo xam ne buñ nekkee jigéen ñi wérul itam seen suukar day yëg loolu day feeñ waaye bu fekkee ñi nga xam ne seen suukar du yéeg ci buñ nekkee jigéen wérul lu ko gën ci ñoom gisuma ko saa suñ tolloo ci jigéen wérul mën nañu am tàndarma di ko jëfandikoo par ñetti doom ba juróomi doom suñ demee ba toll ci seen weer ñu di ko jëfandikoo juróom-ñaari doom dara lu ko gën ci ñoom gisuma ko lu ko gën ci ñoom gisuma ko lu ko gën ci loolu mu xam ne tey moom la ëmb it gisuma ko ñu bëree bëri buñ koy def suñu àggee ci foofu noonu wàllu moom seen bopp day yomb lool te loolu lu wér a wér la ndax Sayyidatuna Mariama ku ne xam na ko jàng nañ ko alxuraan tudd na ko xam nga li gën a jafe ci àdduna mooy koo xam ne am doom te mënu laa wax ne kii mooy woy juram ci kàttanu suñu borom ku mel noonu itam nga xam ne kenn jaarul ko fenn mu dem ba war a léegi mu ëmb kon mu dem ba war a am doom kenn fekkew ko te la ko suñu borom santoon mooy na dem ci tàndaram ëkk ga gësam ko tàndaram ja wadd mu for ci tàndaram ja lekk ko ba mu ko lekkee la mar wa dikk normal gis nga loolu mu waxoon ci ëkk googu ak tàndarma googu ba tey moo topp tàndarma ji bépp soxna boo xam ne bu àggee ci mat wi day yàgg wala yu mel noonu day am jafe-jafe nay jëfandikoo tàndarma boobu surtout bu tolloo ci weeram mu di ko lekk par juróom-ñaari doom waaye wax naa ne bu fekkee ñi nga xam ne nag seen suukar du yéeg laa wax ndax am na ci ñoo xam ne moom buñ nekk jigéen wérul toujours seen suukar day yéeg kon moom duñ koy jëfandikoo waaye su dul kooku mu jëfandikoo lu mel noonu saa su tolloo ci weeram te aw matam daan jëfe mu koy jël par juróom-ñaari doom da ko lekk saa su xëyee ba lay def dara mu lekk juróom-ñaari doom lu ko gën ci moom gisuma ko lu mu tar suñu borom mën na def tawfeex ba mu moom boppam te kenn du ca bokk wala ñuy ko jaarale fi ñuy jaarale ñeneen bu dee ci wàllu xelit gis nga li mag ñi daan wax kiis ñu ci gën a bëri yu bëri dañ ko daan bind naan nanga ko booleeg tàndarma ak nangam waaye loolu tàndarma ji boppam kese rek ko man ba xale yi ngay gis ni tey rek bés bu ne nga xëy jox ko ñaari doomu tàndarma wala ñetti doomu lekk loolu nga def ko semaine nga bàyyiwaat ba beneen semaine nga delloo defar ko lu mel noonu dara lu ko gën ci gune yi di jàng gisuma ñi fàtteeg wala ñi nga xam ne tey xëy na du ñuy gaaw mokkal wala yu mel noonu soo koy jëfandikoo ci ñoom yàlla mën na laa defal tawfeex ba loolu suñu borom mën na koy saafara wax nañ ni gis nga gaaw a màggat yi fu mu ne ni mel gis nga ni ñuy gaaw a màggate balaa ngay am 40 ans commencé weextal karaw gu weextal nga gis yaram commencé ras wala cër yu bëri commencé soppeeku loolu itam tàndarma jooju wax nañ ne baax na ci trop ndax li ma waxoon noonu calcium boobu nga xam ne da ko am ak magnésium boobu nga xam ne da ko am moom itam baax na ci trop kon su ko nit ki jëfandikoo moom tàndarma mën na koy dimbale ci lu bëree bëri ba melokaan yooyu nga xam ne mooy melokaan yi màggat yooyu mën naa bañ a gaaw a feeñ ci moom gis nga wala ma waxoon ne ba tey bu fekkee nit ki njaboot da ko tëyit baax na ci moom trop di ko jëfandikoo ndax zinc boobu mu am wax naa ne giri yu bëree bëri mag ñi daan ko liggéey yu gën a bëri dañ ko daan booleeg tàndaram boobu surtout ñi nga xam ne tey seen ndox xëy na ñu ngi am rapport normal seen ndox di génn mais ndox moomu dafa manqué yi mu war a am
ñooñu bu ñuy jëfandikoo tàndarma baax na ci ñoom trop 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 ba ñu bëree bëri dañ leen koy digal ci yu mel noonu ñu di ko jëfandikoo ba suñ borom fekk lañ ci ak yeneen yoo xam ne xëy na tey buñ ko toppoon moom tàndarma mën nañ ci wax lu yaatu waaye comme waxtu wi daa tënku ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di dellu jaajëfalaat waa Tamratul Iftar ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy teewlu wala ñu ngi koy jot wala ñu nekk ci biir wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.